asalaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen di nuyu di leen ziar leen fàttali yéen a ngi seen canal Galsen Tube le canal des youtubeurs ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube vidéo ki leen koy defal di Pape Mor Lo ñu leen koy defal en wolof. vidéo tey nag ci lan la ñuy ñëw dañuy ñëw ci changement yi am ci li nga xam ne mooy page de demande de monétisation changement yoo xam ne YouTube def na ko si soit mën nga dugg ci sa page nga gis mu mel nii wala nga dugg ci sa page gis mu mel nii mën na nekk ñett. comme mën na nekk ñeent mais dinañ ñëw expliquer ñaar yëpp benn su nekk lan la avant ñu dem ci loolu nag di la demander rek kanalu Abdoulaye Seydi bi waaw nga dem abonné ci pour soutenir ko su dee abonné ko soo abonné ba pare tam ngay partager ay vidéo pour ñeneen mën si jot mën ko soutenir lien kanalam mi ngi ci suufu li description vidéo bi soo tàppee tam ci YouTube Abdoulaye Seydi handicapable kanalam dina génn vidéo bi nag bu tay bi comme ni ñu la ko waxee dañuy ñëw ci changement yi am ci demande de monétisation parce que YouTube ñaari compteur rek la defoon ci page demande de monétisation muy yan muy compteur abonné yi il fallait nga am 1000 abonnés jëm kaw ak compteur heures yi il faut nga am 4000 heures jëm kaw soo matalee 1000 abonnés rek compteur bi yëpp day verte mu wan la ni matal nga 1000 abonnés soo matalee itam heures yi fii yëpp dafay verte bi gis nga 6 heures la amagum moo tax ji nga compteur bi ji nga moo bula ba léegi nag ñaari rek ñoo fi nekkoon YouTube fan yee si ginnaaw yokku na fi bii muy lan muy avertissement actif pour non respect des règles de la communauté loolu mooy lan mooy YouTube su supprimer sa vidéo parce que da ngaa dugal lu tegginewul waaw tegginewul ci fànn yëpp nag de manière générale lu mun ci nekk rek YouTube jàpp lii warta nekk si YouTube ñu supprimer ko jox la avertissement loolu mooy avertissement pour non respect des règles de la communauté yooyu naka jekk nag soo ko daan am boo envoyé demande monétisation YouTube dina ko rejeté waaye léegi nag YouTube da kaa def obligation pour nga demander monétisation il faut mu nekk amoo avertissement waaw nga xam ne compteur bi fi day bloqué soo amee avertissement ba muy am 90 jours doo mën a envoyer demande de monétisation nga xam ko kon loolu lu muy tekki yow mi bëgg a monétiser sa canal amoon na ay vidéo yoo xam ne wóor na leen tegginewul balaa YouTube di ko détecté wala seen agent yi di ko gis di ko supprimer ko sa bopp bañ ci am avertissement sinon YouTube mën na xëy un bon jour parce que vidéo mën na fa nekk sax 1 an wala 2 ans moo xam YouTube mën na xëy un bon jour contrôleur yi gis ko supprimer ko jox la avertissement mu nekk ñaar vidéo bi dañ na pare nga am avertissement loolu la nga dindil sa bopp vidéo bi kase te doo am avertissement moo gën léegi nag YouTube am na leneen tam lu mu ci yokkaat voilà xam nga am na ñuy dugg seen compte léegi ñett yi lañ fay gis mu jaaxal leen ngeen comprendre loolu la il faut nga matal 1000 abonnés il faut nga am 4000 heures il faut sa compteur avertissement nekk 0 maanaam mooy amoo benn avertissement boo xam ni dugal nga lu tegginewul YouTube supprimer ko voilà loolu mooy ñett yi léegi nag soo duggee fekk fi ñeent nga xam ni dafa am tam beneen bu ci YouTube di yokk fan yi waaye nag li tax feeñul ci canal yi yu yëpp par exemple gis nga canal bi feeñu fi bu ñëwee canal bi mu feeñ fi lu tax parce que YouTube defaguñ ko obligation waaye ñoo ngi koy def obligation 1er novembre moom bu jotee canal yëpp obligation la double validation pour l'instant nag comme ñoom bu ñuy def dara jàppal ko benn date dañuy commencer di ko def ci ay canal benn par lot léegi nag ba date boobu jot nag dina fekk canal yëpp mat waaw mais bu ñu nee 1er novembre moom obligation lay nekk ci canal yëpp balaa ngay envoyer demande de monétisation il faut mu nekk canal bi valider nga ko validation en 2 étapes bi nag vidéo bi ñu mujjee def wan nañ la niñ koy defee léegi bu fekkee seetaanoo ko dinañ la ko defal ci i bi nekk à droite ci kaw vidéo bi comme ça boo cliquer ci i bi rek voilà di nga mën a dem seetaan vidéo boobu pour mën a comprendre su boobaa fii dal lay wax nga cliquer fii pour valider parce que bi valider nañ ko ba pare ci nga moo tax mu verte soo fi duggee nag mu defal la validation en 2 étapes te deful bu verte bi mu bindal la fii pour nga valider da nga koy cliquer soo ko cliquer étapes yi ngay suivre wane woon nañ ko ci beneen vidéo bi ñu lay wax bi génn ci i bi noonu ci li nga xam ne mooy vidéo bi ci angle à droite bi léegi muy 4 yi nag léegi boo duggee mu nekk sa canal nga xam loolu la bii mooy compteur heure bi bii mooy compteur abonné bi bii mooy validation en 2 étapes bi bii mooy avertissement non respect des règles de la communauté ñeent yi léegi il faut benn bu nekk verte mooy yëpp il faut ñu verte ngay soog a mën a envoyer demande de monétisation canal bi fu mu nekk nii ñaar yi ci nga verte na validé nañ ko amul avertissement léegi lu ko desee matal 1000 abonnés ak 4000 heures comprendre nga voilà su fekkoon bii dafa verte mat na 1000 abonnés mu verte bi mat 4000 heures mu verte validé nañ ko mu verte nga am benn avertissement boo xam ne amagul 90 jours bii du verte gum ba léegi doo mën a envoyer voilà nga xam ni loolu mooy changement bi am ci demande de monétisation ci page bi loolu moo ci nekk léegi nag am na loo seetlu fii gis nga fii ñu def fii m'avertir lorsque je suis éligible te boo xoolee ci beneen page bi ci nga gisoo ko fi lu tax
parce que biñ defee m'avertir lorsque je suis éligible da nga koo cliquer soo ko cliquer da lay def ni nous vous enverrons un email lorsque vous pourrez demander à participer au programme loolu lu muy tekki luy njëriñam mooy soo ko cliquer dinañ la woon après ça dem cliquer ko gis soo ko cliquer YouTube message bi la lay bind ne la waa baax na comme da nga bëgg heure boo matalee ñu yëgal la ko léegi heure boo matalee rek ñoom dinañ lay bind fii benn message bu mag bu bula foo dugg ci sa YouTube dañ la ko bindal YouTube Studio bindal la message léegi matal nga pour participer ci programme monétisation dinañ la envoyer tam benn email ci sa adresse boîte Gmail ne la matal nga pour envoyer demande monétisation loolu lay jëriñ waaw su boobaa nag léegi beneen bouton mooy feeñ fii ñun la rejoindre maanaam pour nga dugg ci programme bi loolu wane woon nañ ko ci vidéo yi ñuy demander monétisation léegi bu ñëwee ci beneen canal gis nga moo ngi nii fii ngay cliquer boo duggee fekk bouton mag bleu bi cliquer fii voilà boo cliquer nga xaar mu saate gis nga mi ngi nii nous vous enverrons un email lorsque vous pourrez demander à participer au programme jeex na léegi heure boo matalee rek foo duggee sa YouTube dinañ la bindal benn message ci kaw ne la matal nga mun ngaa demander quoi voilà xam naa sax ñu bëri duñu xaar message ba parce que bis bu ne dinañ fiy dugg di vérifier voilà mais nga xam ni loolu mooy différence bi kase pour en cas boo duggee gis mu am bouton bleu bi te bële am ko nga xam ne loolu kase la voilà vidéo bi loolu la woon expliquer leen changement yi nga xam ne am na ci demande de monétisation muy ñaari changement majeur muy validation en 2 étapes bi ak li nga xam ni mooy avertissement non respect des règles de la communauté moom lu YouTube yokk ci demande de monétisation léegi ñeenti conditions yi ngay matal pour mën a demander monétisation au lieu de ñaar kon vidéo fii lañ koy yemale guddul lii rek lañ doon expliquer parce que fan yi dafa bëri ñu koy def ay capture di ñu ko envoyé di ñu laaj ñu ne woon dañ ci benn vidéo bu gàtt pour leeral ko ñi nga xam ni soxla nañ ko kon ñu ngi leen di jox daje ba vidéo bii di ñëw incha allah rabbi jërë ngeen jëf